Bassirou Fall ñëpp woo sama kanam ñu wax ak moom mais sëñ bi ci jëm dafa war a wax sëñ bi dafa man la sëñ Ahmadou Tasrif Sougou fii ñu nekk nii mooy Daaru Xuddus quartier bu ñuy wax Touba Wadane ngi gis gi ngeen di gis sëñ Ahmadou Tasrif bu sëñ Jéeri toog na fi ak sëñ Abdoul Ahad maa fi ubbi daara alxuraan jée ngeen gis tudde ko sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma fii mooy koy sëriñ bi kër gi mooy koy sëriñ Sidi Mbacke moom sëñ Amar Fall moom sëñ Baara sëñ Soxna Binta Sougou moom sëñ Jéeri Wadane li fi xew nag dafa am ay mbokk yoo xam ne dañ doon topp ak waay koo xam ne dañ ne dafa watu woo xam ne méngoowut ak ñoom niñ ko bëggee ñu daw waa ji daw ñu daw dugg ci daara ji biñ fi duggee fekk fi ay xale juyoo ak xale yi dóor ci benn xale ba mu deret ji su tuuru ci kawam Serigne Sidi Mbacke génn ak nit ñi di waxtaan ak ñoom ci njekk ak teraanga mbooloo mi mu àndal ne ko sëriñ bi loo bëgg mu ne xanaa ñu daal di jël xale bi daal koy faji mu mel ne diggante boobu ñoom ñi ngi jël ay nit di leen jàpp di leen arrêté di yóbbu ñoom Baye Fall yi ak di leen dóor bi ñu defee loolu sëñ bi muy dem di dugg ci kër gi baneen groupe ñëwaat woo renfort fekk leen su ngeen duggee da ngeen dugg ci biir kër gi am na ci ay néeg yoo xam dañ ko dajji am na armoire yoo xam dañ ko dajji salle bi dañoo toj mbooleem fenêtre yi écran yi plan yi fi nekkoon yëpp ñu jël ko yàq taalate otaam gaañ fi ay nit jàpp leen yóbbu leen bi ñu defee loolu yemuñu ci ñoom de man mii sama daara jëlee nga xamee ne ay dongo yu ndaw ñoo fa nekk boo demee da nga leen gis am nañ ñu dàq ñu daw dugg ca daara ja ñu dem tëf fa ba dajji nañ robinet ba fekk sax sama njabootu bopp goo xam dañoo feebar ñu traumatiser leen jàpp afa ay nit yóbbu nga xam ne événement boobu daal noonu la demee waaw lim bi fi ñu doon nii xamaguñ fu ñu toll ndax li nga fi fekk ci ab lim ci ndonga dafa bari te ñi ñuy yóbbu dafa bari waaye en tout cas daal am na ci ñaar ba ñett ñoo xam ne seen i gaañ-gaañ métti na lool ñi ci des nag image yaa ngoogu ñi ci des nag kenn xamul nu ñu toll. ñu jàppale nag loolu ak tooñ la goo xam ne tooñ nañ ko Serigne Jéeri Wadane ak tooñ la goo xamee ne tooñ nañ ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara goo xam ne tooñ nañ ko Serigne Mountakha ndax Serigne Mountakha buy joxe ndigal violence de sëñ Touba ci boppam jàmm rek la ma sa woote kon li xew fii du ndigalu Serigne Touba man jàpp ma ne ndigalu Serigne Touba la ñun lan la ñuy sàkku mooy yoon def liggéeyam ci lii nii yoon def ci liggéeyam sëriñ bi nag ñun duñ ko jox ndigal lépp loo xamee ne lu sëriñ bi bëgg la su ko defee ànd nañ ci ak moom waaye nag lii nag wax dëgg yàlla ak lu ñaaw la loo xam ne suñ ko arrêté wut mën naa am ay jéyee ci dëkk bi ndax nit ñi mer nañ te dañ leen di jéem a calmer waaye am na loo xam sax mënuñu ko loolu daal mooy mbir mi bu ko defee moo jur naqaru taalibe yi Wadane yëpp ba ñu wàcc fii tey ci mbedd mi te dañ leen a téye waaye dañ doon rayante fii moo tax sëriñ bi yebal ma na ma boo demee mbooleem ñi ay kilifa ca dëkk ba na nga jokkoo ak ñoom ñu ci neex a waxal di ay nit waxal ak moom ci lépp loo xam day liggéey sëriñ Touba woo naa mbooleem kilifa yi Baye Fall yi. ni ko sëñ bi waxee tooñ nañu ba ci kanamu yàlla lii ñu def naqari nañu ba ci kanamu yàlla waxuma la dara mais xale yi nga xamante ay tout tànk leen di jàng ñoo xamante ne ay jàngalekat alxuraan di xale yi ndaw ñoo xam matuñu ay fukki at amuñu ay fukki at dugg ci seen biir di leen dóor mel na kuy dóor ay mbaam loolu ñu ngi koy naqarlu ba ci kanamu yàlla dugg ci biir néeg soxna sëriñ bi soxna bu suufu di sama rakk mboolem néeg ba la fa nekkoon maanaam ñu yàq ko yàq armoire ba yàq lépp la nga xam ne ñaari oto bi nga xamante ne sëñ Sidi amoon na oto bi nga xamante ne waaw oto bi nga xamante ne barki démoo Njaay la nga ko jox sëñ Sidi noonu lañ ko yàqee yaa ngi dégg naa sax sëñ si boppam jot nañ kaa dóor te loolu teguñu ko fenn bu fekkente ne ay Baay Faal lañu
loolu ñu def teguñu ko fenn Cheikh Ibra digalu leen ko te ñun nag kenn njëkkuñu Sëñ Tuubaa te kenn ëpp ñu mbooloo ñun waa Kër Sëñ Jéeri kenn ëpp ñu baati lu ñu waay di jaay rek mën nañ kaa jënd. ay 5 heures la gars yi commencé fële ca wetu ba avant nga egg corniche ñu ñëw ba fii nii côté yooyu noonu lañ jàpp benn dongu sëñ bi watuwul dégradé solul tubay ji xotteeku solul kiloot jàpp ko dóor ko ba nga xam ni boo bëggee mën naa laa wan vidéo bi sëñ bi gis loolu di ko naqarlu sëñ bi ba mu gisee loolu di ko naqarlu dem ba ca ñoom di leen laaj bañ leen laajee dañoo saaga sëñ bi sëñ bi di leen de yéen de xamoo leen ki ngeen di waxal sëñ bi ne waa comme que noonu la baax na sëñ bi àndaat ak ay ndongoom ñëw ba ci kër gi ni noo demaat leen ci liggéey ba ñuy commencé doon fondement ak a boole ciment beeg suuf si Baye Fall yi jékki-jékki wàcce fekk ay camion yu bari wàcce fekk seen i kur ak seen i jaasi ak seen i paaka parce que sëñ bi dafaa demoon di leen laaj sama ndongo bii ngeen dóor ba nga xam ni deret ji di génn lu ko waral yaa ngi dégg ñu commencé fa di saaga boo fekk na ba seen yaram tàng na ndongo bi deful dara fekke ko ci boole ñiy dóor xooluñu ko sol tubay xooluñu ko dégradé danoon commencé di dóor di jam nit ñi di saaga ndey ñëw ba ci kër sëñ bi ñëw wàcce rek jubali ci biir kër sëñ bi ndongo yi nag ay góor lañ bu leen fi fekk di leen bëgg a néewal doole danañ jug xeex ak ñoom yaa ngi dégg ba après nag ci la Baay Faal yi yëgalee ndongo yi ca kaw jàpp leen di leen dóor ba kaw gi yëpp boo fa duggee ay deret la bu la neexee ñu ànd nga firndoo kaw gi yëpp ay deret la jël ndongo yëpp yóbbu leen di saaga sëñ bi dóor sëñ bi ba pare dañuy yóbbu sëñ bi te sëñ bi dafa am wàll ay Baay Faal lañ sëñ bi dafa am wàll ci kër sëñ Baara Mbàkke sëtub sëñ Baara Mbàkke doomi sëriñ Touba sëtam la ba pare nekk sëtu Seex Jéeri Wadaan yaa ngi dégg waajuram bu jigéen daa bàyyee ko ci sëñ Jéeri Wadaan ci amul tarsi sugu moo jur waajuram bu jigéen yaa ngi dégg waajuram bu jigéen ak sëñ Mama Sugu ñu bokk ndey ak baay yaa ngi dégg sëñ bi am wàll ci kër sëñ Baara Mbàkke doomi sëriñ Touba la mooy sëñ Baara Mbàkke mooy sëtam direct yaa ngi dégg léegi nag affaire yi naqar nañu ba ci kanam yàlla mairie koñ bi yëpp génn nañ ñu ngi jooy xale yi ñu ngi koy naqarlu taal nañ pono fii yëpp dañoo bëgg lii yam fi jeex fi tàkk. Basirou Fall moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye bokk ci kuréelu saytu forme Touba jiite kuréel numéro 1 waaw. lu jëm ci wàllu boobu démb mel ni am na ak yëngatu ko amul ci dëkk bi. waaw lan ngeen ci mën a leeral. waaw liñ ci mën a leeral mooy kuy jóg di defar rek da nga tasanteeg kuy yàq. buñ tasewunte woon ak ko yàq li am du am sëñ bi dañoo ndigal loo xam ñëpp ko dégg am lu mu bëgg ci dëkk bi am lu mu ciy moytulu buñ jógee di dox nag gis lu mel noonu dañ koy saafara ci ak am xel bu mënta nekk ñu seet yeneen pexe loolu moo indi histoire bi gis nañ koo xam ne dafa watu dégradé la tax ñu gis ko tim terrain bu ñu déclaré woon ci allée ñuy fubal fa lañ doon dem ak kuy jaay pon di ko tux fa la ñooñu doon dem bi ñuy dem ba yàgg ñu gis ku dégradé yor otoom ñu jàpp ko ne ko sëñ bi lii da koy tere mu dëgëranteeg ñoom bopp ni du watu dégg naa ko nag moom mu wax si rajo waaye li mu wax ak li am bokkut bi mu ne du watu ñu wax ko ne ko manees na laa wat waaye boo nangoo ñu boole la ak ñaar élément nga dem ci fu la neex nga watoo fa mu d'accord loolu bi mu d'accord loolu ba ñooñu war a dugg ci oto mu taal otom daw dem moom waa yooyu waaw léegi nag gars yi topp ko ngir bëgg koo jàpp mbooloo mi newoon ci oto yu mag yi am ku fa des ci fi ñu taxawoon bi mu fa desee nit ñi fekk fa taamu ne ko sànni xeer moom mu daw tëju ci mu néeg moom xale bi mu tëjoo ci mu néeg ñu wax mbooloo ma fa newoon ñu ni leen am na ko bokk si yéen ku fa des ñu ñëw di ko jël si sëriñ daara boobu ak i dongaam riposte taxaw seen kaw terrasse di sànni Baay Faal ay xeer buñ doon ñu ragal wala ñu ñàkk jom dañuy daw waaye dañoo taxaw jàppoor bari na si ñoo xam ne tey jii si Baay Faal ña ngi ci hôpital ñenn ñi dañoo faj ji ñibbi seen i kër ñii ay barre de fer lañ leen door ñii muul am na ku ñuy wax suñ Maam Mbay moo ci otom lañ toj ba oto bu fam ne mënu faa jóg ñoom gis naa leen ñu def vidéo wane seen oto sëriñ ñi dañ koo toj ñoom seen bopp ñoo ko toj ginnaaw bañ fa jógee mu ñibbi ndax ñun dem nañ ba si kër ga bañ fa jógee mu ñibbi lañ toj vitre ni kër ga toj oto ba wax ni ñoo ko toj ginnaaw buñ ñeme woon tam duñ nekk bañ jóge fa dem di lijjanti ñañ jàpp ñuy taal ay pono dégg gis naa seen vidéo yi ñu def yi ñu ngi leen a xaar bu fekkee ne dañoo bëgg ñu lijjanti ko ci ndigal li sëñ bi santaane ñu ngi ci bu fekkee dañoo taxaw ngir riposte tam ñun ndigal li ñu sëñ bi jox fii ak néewu leen arrêté leen duñ arrêté képp koo xam yaa ngi taxaw bëgg a dox suñu digganteeg ndigal loolu
da ngay jaar suñ kaw wala ñu jaar sa kaw loolu lañ ci wax. bu fekkee nag mënees na ko lijjanti si li nga xam ne mooy dëkk bi ñoom seen i kilifa ñu ñëw waxtaan ak ñoom lañ ca war a def ñu def ko loolu ñu ngi leen see xaar bu fekkee weneen yoon wii ñu jaaroon tamit lañ bëgg a jaaraat keneen koo xam ne yaa ngi seetaan li na loolu nan ko bàyyi xel ñun ndigal lañ jot ndigal loolu fii ak sëñ bi indiwaatul leneen ndigal lu soppi loolu ñu ngi ci loolu nañ ko xam képp koo xam ne yaa ngi seetaan loolu képp koo xam daal yaa ngi ci dëkk bi li sëñ bi tere nga fas yéene woo ko bàyyi ñun li ñu sëñ bi digal fas yéene nañ koo def wasalaamaaleykum wa rahmatullah